di wax ne waa Colobane man daam lu tuuti rek lu may wax ndax Thierno Ndiaye mii sunu kilifa la tamit balaa maa wax dara damay wax ne mag yi koñ ñi nañ ma jéggal ndax lii maanaam àq la waaye nag nañ ma jéggal te xam ne seen doom mooy bëre tamit ginnaaw ba Thierno Ndiaye ñëwee teewal ma damaa yokk jom tamit di wax waa Colobane ñun amuñu kulul Thierno Ndiaye nañ ko jàppale te yàlla tax nañ ko jàppale te yàlla tax waa ndax lii muy def nii wallaahi am nañu moom Colobane gii defuñu ko barki Sëñ Fallu kon maanaam ñun dañoo war a gore ba kere ñuy dee dañoo war a gore ba kere ñuy dee di la wax na Thierno man aw ma sa fay man leen rek laa bëgg nga fay ma mooy maanaam xale yii xool mbooloo mi bari na te maanaam aw ma ku ma jàppale te maanaam si yow laa ko yaakaar ndax xale yu ndaw yii bari nañu bari waay goo xamante ni maanaam ñëpp damay xëy suba ba ngoon yaa may jox billet yaa may jox billet te man maanaam loolu yoruma ko waaye nag dama lay wax ne nga jàpp ci bu baax nga jàpp ci bu baax nga xam ne man doomu Colobane laa di doomi Bawol ndax Bawol mooy sama cosaan waaye damaa ñëw dugg biir Colobane ngeen yaatal ma def ni seen doom kon maanaam yéen dama lay doole sant yàlla damay doole di leen wax ne yàlla ngeen fi yàgg te wér ngeen fekk sama njëriñ waaw di wax na Tapha Tine mi fi ñëw sant naa ko gërëm naa ko sant naa ko gërëm naa ko na jàpp ci combat bi xam ne lii rakam mooy bëre mbay guy gi ñoom si ginnaaw ñoom Ndiaye Tine ñoom Bourchine ñoom Kewel ñoom Mor Pouy ñoom Giri Junior ñëpp a ngi fi sama waa ikri gépp a ngi fi mbëri Bawol yëpp kulu su ma limbee damay juum ak booy bentali yeeg booy castor yi waaw di wax na nag lamb ji wallahi alhamdulilah li jël du lu may caaxaane du lu may caaxaane tey damaa bég ba mënumaa fecc ndax mbooloo mi ma gis te rawatina waa Bawol gisagoo leen gisaguñu waa Bawol ndax foofu noonu juróom-ñaari kaar moo fa war a jóge te boo yooyu noonu seen i copine la ñuy jaay ak seen i kinaara te loolu du yoon man loolu dafa war a jeex yéen Bawol loolu ngeen ko war a jeexal Thierno Ndiaye bis ni ki tey jeexal ko man foo dee fa lay dee li ma la wax rek man góor laa jërëjëf waa metti rek ndax combat bu yàqoo dafay dal di metti bu amul jàppale te man damaa war a am jàppale gars yi déglu leen waaye déglu leen ma mën a wax ak jaami yàlla yi déglu leen ma mën a wax ak jaami yàlla yi waaw borom flash bi gobe ak caméra bi metti na lool waaye nag dañuy doole sant yàlla xam na lu yàlla tudd moom kenn mënu ci dara Youssou Ndour man ak moom du jour boobu dimanche incha allah la waaw dimanche yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm ma daan ko jël bu set wicc ndax moom laa am waaw dama la bëgg a xamal ne man fajuma mer man fajuma mer ñi mu daan waaw yàlla sunu borom moo ànd ak moom rek mu daan leen waaye man dama bëgg yàlla sunu borom ànd ak man ma daan ko si kàttanu yàlla mais Mor loolu du faj mer mais tamit ay revanche la waa revanche léegi daa doonatul revanche jamono ji làmb ji maanaam loo ñaqut doo koo fekk maanaam looy jëf sa bopp loo jëfut laa la wax doo koo fekk te dama bëgg bu jour ba ma jëf li may jëf daan ko incha allah màggali si kàttanu yàlla maag sama mafia est-ce que mën ngaa manipuler Youssou Ndour comme ni ngay def say adversaire di leen manipuler waa waxal yàlla baax na mbay guy gi waaw ak Thiaw Star kese mii sama mag waaw ñoo ko gën a diis man Youssou bu diisoon ba toll ni Balla Gaye moo si la may gën a arrangé ndax damaa xam ne moom waaw wallahi laa la giñal nawloowu ma de waaye incha allah dina jóg sa kaw bu ngeen repee jël bu rëy laa koy daan jël boo xamante ni maanaam fi lay jaare tëj sa sama laay wallahi man doomu Colobane laa de di doomi Bawol man moolu ndaw laa ba mu joxe pep ma dem ba mu joxul pep ma dem te man damaa war a dem waaw man damaa war a dem wal bu rafet ndax xam na moolu ndaw aja moolu ndaw nga da ngay bajantu waaw damay bajantu waaw maanaam nee naa la man boo ma xoolee ni may bàkkoo doo nga xam ne man maanaam dama di xale bu ndaw am lu ma war am loo xam ne tey jii boo xoolee waa Colobane ni ñu jógee mësuñu ne jóge si làmb kon maanaam damay doolee sant yàlla bu baax di doolee sant nag sama mag Tonnerre 2 ndax fajar gi damay teg lu metti barke Serigne Fallou
yàlla na ko yàlla defal combat mu am ci ndam lu set guy bis bu amee combat sama combat la man loolu lu ma ñor la sama combat la bis bu amaatee combat sama combat la man loolu na ko bàyyeek man balaa mu maa gën a neex sax ñu indi Balla Gaye indi Sa Thiès ma gis leen ci stade bi nga xamante ni maanaam ñoom maanaam dañuy dundal làmb te man maanaam kuy dundal làmb laa bëgg ndax man dama di non damay làmb de làmbantuwuma de damay làmb te balaa ñoo xam ne Youssou Ndour maa ko mën ñu tëj barrières yi maanaam bër bi na firit c'est la xamee ne Youssou benn tànk duma la ko seqil benn tànk duma la ko seqil xale bi ngay wax de xale bi pare na démb tey soog di ñëw xale bi dafa pare démb tey soog di ñëw waaw di wax na bool yi am na ñoo xamante ni ñoo ngi séntu si man loo xamante ne nii waaye duñ ko gis duñ ko gis. luy loolu. ku ko nar a gis gumba. loo bëgg a wax foofu. man damay dox sax dégg ngurumtu tey rek moo ci mujj damay dox rek dégg ñu ne Mor lii mooy defetam waaye loolu damaa yokk jom bàyyi ma wax waay man loolu damaa yokk jom Mor lii mooy premier defetam loolu damaa yokk jom man taalibi Serigne Fallou Mbacké laa ragaluma su ma naree ragal yàlla na ma yàlla jël addiya barke Serigne Fallou waaw. mais Mor boo waxee ni est-ce que sa xel dal na sama xel dafa dal ba ma dajoog ba bawal yi fekk see ma bi ma bawal yi fekk see Colobane fekk si ma la sama xel dal. xale du jël risque xale lu mu def rek moo ko moom man dama di xale. Youssou Ndour su ma naree téye ma xam ne man li may woote si làmb li may woote si kaw du ma fa egg mënu ko. est-ce que xam nga Youssou Mor. Youssou nee naa la formation la rek. formation la bu tàng ko fi bàyyi bu nee si naaj bi day ruy te bu jour ba bu ñu dongalee wallaay dinañu xam képp doole bu ñu dongalee dinañu xam képp doole. am na solo ñoo bokk ñoo bokk waaye nag Balla si boobu moom damaa fan si boobu. ok est-ce que. dama fan moom wax na ko sax nee na bëre ba ak fecc ma ak cëfër jë man moo loo tax man ma fan ko waaw. ok waa ñun duñu manqué kenn respect. ci géew bi laa wax de. ci géew bi. mooy arbitre sifflé nga dagg jéng. du ma ko manqué respect dama koy jox cër bi mu moom ndax dama dégg mu ne biir géew bi moom la ko fay neexal moom moo koy def te moom nee na moom xale la moom maa ko mag. waaw man nangu naa ne man maa ko mag maa ko mag waaye xale bu ay mag mu ay bëñam rot nga xool ko di nga xam ne mag la. waaw man boo ko say bëñ ngi nii dama sëg dara manqué te bëggu manqué man mbayaar laa parce que naaru góor laa waaw.